salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñoo ngi nii ñëpp ñu ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ñaan yàlla jàngoro ji feeñ ci sunu réew Sénégal ak ci yeneen dëkk ci àdduna bi sunu borom suturaal ñu ñun ñëpp rek saafara ñim dal ñëpp ñi nga xam ne xëy na dalaguñu yàlla bu mu yegsi waaw dañ ne xëy na rek parce que xamaguñ ci dara ndax jàngoro ji dal nit nekk ci phase d'incubation lu yàgg ci sa yaram bu ko defee mun a gaaw a garanti sa bopp sax newul ndax nekk ko ca waaye ñaan yàlla musal ñu rek waaw te yàlla moom kum muccal da nga mucc waaw kilifa gu mag ku ñu naan sëñ Cheikh Tidiane si maam Cheikh Tidiane si daan na ko wax nee ni crise yàgg na am ci àdduna waaye yàlla ku musal da nga mucc kon nag yàlla nañu musal ndax ñun tamit ñu mucc bu ko defee nag ñun ñëpp ay citoyen lañ réew mi bu ci mbir dalee kenn ku ne ci côté bi nga yëngu mën nga cee indi say xalaat ak jàppale waaw ndax réew doo ca nekk rek di croiser les bras am na garab yi nga xam ne nag am na ñu yëkkati sax di ci commencé wax mooy garab bu xottu butéel waaw ñu am nañ ci doon indi tamit rek yokk ko ci xam nga xottu butéel garab gu bëri njëriñ la jarul ñuy toog naan xottu butéel nii la mel na la mel waaw garab gi ñëpp xam nañ ko moom la ñuy eucalyptus ci tubaab xottu butéel am na it ñu ma dégg sax ñu naan partie boo ci am rek mën na faj sax waaw di tudd jàngoro jéeg yooyu waaye nañ ci def ndànk ci du partie yëpp ay faj ci xottu butéel waaw ndax boo demee ci garabu xottu butéel dafa am li ñu naan eucalyptol waaw principe boobu nekk ci nag dañ koy tere ñenn ñi te dafa xaw su ëppee ci yaram day doon tooke moo tax ñu koy tere xale yi ak jigéenu wérul ak jigéen yi nàmpal waaw moom xottu butéel waaw ndax eucalyptol boobu nekk ci nga boo demee ci industrie tabac yi ñuy defar yooyu ñuy tox cigarette seeni yiñ koy liggéey eucalyptol boobu dañ ci def ciy nekk te eucalyptol boobu dafa bëri ci xas mi wala ci bant yi kon nag du parti yëpp mooy faj nañ ci def ndànk liñ ci leeral daal mooy xottu butéel ci wàllu faju lañ ciy fajoo mooy xob yi sax am na ñu jàpp ne da nga kaa war a dagg ci digg bi dindi car su sew soosu di nekk ci diggante bi parce que am na ñu jàpp ne am na eucalyptol bien que xam-xam leeralu ko nag waaw waaye daal fajoo ko yem ci xob yi daal moom lañ digle ci faju waaw li ci nekk nag moom ñun duñ toog fi naan dafay faj jàngoro Covid 19 ak xottu butéel ndax lu étude leeralul rek duñ ko wax jàngoro yi moom xam naa ne bëri na coow ba kenn ku ne da ngay wax li la wóor wala nga noppi waaye nag liñ xam ci xottu butéel mooy am na effet antiviral loolu moom yàgg nañ ko xam ci garab bi waaw lu ay ci virus la am na effet antibiotique lu dafay rey ay bactéries am na effet antifongique yooyu ñuy tuddee ay champignon dafa leen di rey dara mënu ko ci virus ak bactérie ak antifongique kon nag garab gu ñu war a essayer la rek waaw garab gu ñu war a essayer la rek di ko fajoo nag surtout ci jamono yi ñi nga xam ne war nañ koo jël ñi nga xam ne lim naa ko dañ leen koy tere mooy xale yu ndaw a ndaw yi 10 ans jëm suuf de dafay teel ci ñoom jigéen wérul du ko jël suy nampal du ko jël kon nag loolu dañ ko mënta leer dañ ko war a leeral bu doon loolu nit mën na koo jël ngir aar boppam ci virus waaye nit mën na ko jël ngir faj ay virus kon nag jéem ko duñu wàññi dara jéem koo jël yàlla mën nañ ci defal tawfeex bu dee ñu ngi koy fajoo kon nag dafay rey virus waaw te jàngoro yi ji xew ji jamono ji virus moo koy joxe waaw maladie virale la kon nag bu ñu xeeb gàncax waaw gàncax gi bu ñu ko xeeb nañ ci dellu parce que xottu butéel dafa baax ci bronchite mooy jàngoro nooy yooyu ñëpp xam nañ ko dafa baax ci asthme dafa baax sax ci bakkan yu fat ba ci yaaf même ki doon tox cigarette ba xëy jàpp ci yàlla bàyyi ko dañ lay koy digal dafa baax ci xëtër waaw mooy poumon jàngoro yooyu di jàpp poumon bi ay jàngoro xëtër dañ ko ci digle waaw jàngoro juñ digle la ci jamono wala boobu ñu jéggalu xobi xottu butéel luñ digle la ci jamonoy épidémie mooy bu jàngoro wàccee ci réew rek
ndax effet yi ci nekk moo tax antiviral, antibiotique, antifongique. waaw day rey virus, day rey bactérie, day rey ay champignon. moo tax jamonoy épidémie dañ kaa digle. lu baax la ci grippe ak wannaasu wala boog waxu ñeneen ñoo koy tuddee noonu muy angine. am na beneen jàngoro bu ñuy tuddee pharyngite bu xaw a jege angine wala mu gën a compliqué angine muy put lay jàpp, dañ ko caa digle. ak sax put bi nga xam ne dafa irrité, li ñuy faral naan sama baat dafa dee rek fekk irritation la. ak yenn méttit yu jàpp yaram. te gis nañ ne tamit dafay yombal deret nit ki muy circuler bu dee yaa ngi koy jël moom xottu butéel. dafa baax ci circulation sanguine. dafa baax ci jàngoro yi nga xam ne dafa dellu ci wàllu tuur ndox, booy tuur ndox muy métti. waaye dafay aar sax ay rein, dafay aar ay rein. dafay fegg deret ba li ci bokkul lépp mu génne ko. dafa baax ci biir buy daw ak biiru peñ bi. xobi xottu butéel bu dee yaa ngi koy jël dafay reesal li ngay lekk, donc baax na ci digestion. dafay rey ay sànn waaye dafay wàccee suukar. kon nag yii yëpp njëriñ li ci nekk la. kon nag lu mel nii du nekk ci nature bi, ci gàncax gi, wala gàncax gu mel nii du am ci àll bi ñu di ko sàggane. kon nag lu ñu war di jëfandikoo la ci wàllu faju. digle nañ ne sax jamonoy épidémie bu grippe bëree wala li xew ci jamono yooyu, nga wut xobi xottu butéel bu doy, raxas ba mu set, baxal ko ba mu bax, bàyyi ko noonu, xet wi di gilli ci sa kër, mën na la aar ci ay bactéries ak ay virus. waaw xet woowu di ci gilli. waaye dig ne la it ñu ciy jëfandikoo ci wàllu naan. dañuy faral di wax ne xob kenn du ko baxal, kenn du ko def décoction, dañ koy infuser, dañ koy tàngal ndox sotti ci. waaye xob bi xottu butéel li ci gën mooy nga baxal ko. ndax eucalyptol boobu nekk ci bu jéggee dayu baaxul, te boo ko baxalee daf koy wàññi, day wàññi doole bi. nañ koy jëfandikoo nag boo ci amee benn poignée nga bu loxo, bu boobaa da nga koy baxal ci 2 litre ndox yow mi di ko bëgg ko jëfandikoo. bu boobaa bu baxee nga bàyyi ba mu sedd nga segg ko, di jël digg kaas. su mu nekk kaas nag mooy kaas gu mag, waaye digg kaas soo ndëkkee, soo añee, soo reere. donc jamono yi ji nga xam ne ay virus ñu ngi koy tudd ci àdduna si, jël ko def ko prévention ci wàllu woowu baax na. waaye soo sojee soj bu ndaw rek ngay ragal leneen, gaawal wut xottu butéel rek nga defee ko noonu. incha allah yàlla mën na la ci defal tawfeex. ñu répété ne nañ ko moytu di ko jox xale yu ndaw yi ak jigéen wérul ak kii nàmpal. ñu moytu di ko tamit di jëfandikoo yeneen partie ci xottu butéel, mooy xas maak reen yaa nga ci topp, ndax eucalyptol bu bëri ba ci nekk dafa ànd ak tooke, te tooke boobu baaxul ci wér-gu-yaram. kon nag yal nañu yàlla may dëgg ak topp. ñoo ngi ziar ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal réew ñu wër ak réewu jullit ñëpp, waaye di ko ñaanal ñëpp rek. waaw réewu àdduna yëpp rek. waaw yàlla indiwaat jàmm ci xel yi. waaw ndax ñëpp tiit nañ ci jàngoro ji génn ci àdduna. waaye nag su neexee yàlla suba mu ferame ko, te yàlla mën na ko, yàlla na ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.